ndigal li nga xam ni moom la premier ministre Seydina Ousmane Sonko joxoon armée bi ci ne nañu ànd ak ñiy séddale engrais beeg jiw wi ngir mbir yi gën a mën a jaar ci yoon te genn ku labaj mbaa luubal du ca am. dafa mel ni armée ba tàmbali na liggéey ba, ndax gis nañu nataal yooyu armée ba ña nga ca Sekoya di tiim ak a saytu liggéey ba naka lay demee. mu mel ni kat lañu daan seetlu mooy engrais beeg jiw wi buñ ko daan mës a séddale daal pour mu yegg ca baykat ya jafe-jafe lay doon, ndax dafa am saay-saay su xir soo xam ne ñooy dox ci diggante bi di ko dogandu di ko dugal ci seen yittey bopp mbaa ñu di ko jaay mbaa ñu di ko def foo xam ne daal taxul woon koo jóg. loolu tax daal kilifa yu yees yi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak sa premier ministre Seydina Ousmane Sonko wax ne daal armée bi na saytu liggéey boobu ba ku wërta am bu mu am waaye ku war a am na am lii rek.